Assalamualaikum warahmatullah taala wa barakatuhu. Mbokki wa xadara Seydi Hadji Malick yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di nuyu ñëpp rek si réew mi àdduna ak la ko wër ñoo ngi nii tey si suñu woote maam bi di Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu di gàmmu Tiwaawan macha allah. Man mii nag tey xam naa du ma présenté wu parce que dama taxaw ak samay kilifa fondation xale yi juddu si ginnaaw mbay niñ koy waxee ni international la ndax sëñ Babacar rek moo ñu ñor ndax sëñ Babacar dafa am lu mu ñu bàyyiloon te muy ay valeurs yoo xamante ne tabaarakallaahu si lañ fas yéene rek ñun ñëpp teg suñuy tànk ndax daan na wax naan lu réew mi jaxasoo lu réew mi yëngutu bu mu leen taxa bàyyi sama juróom yi. Seen diine seen tarixa seen daayira seen métier seen yoonu Tiwaawan juróom yooyu nag moo ñu tënk tey mooy li nga xam ne mooy suñu slogan si fondation xale yi judd si ginnaaw mbay. Tabaarakallaahu ñu taxaw ak ki nga xam ne mooy suñu président fondation xale yi judd si ginnaaw mbay bu diaspora di Seydina Ousmane Fall bu sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu waaye taxaw ak suñu kilifa Xaaji Arona Diouf bu sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu tey ñoom ñoo fi ñëwoon ñëw si woote bi nga xam ne moom la Seydi Hadji Malick waxoon ni mag mu amul lu dul benn dëgg te du ko wax lu dul si benn guddi bu sañoon ku mus njaboote rek nga fekke ko kon loolu moo tax tey suñu kilifa yi ñoom la ñuy jox rek ñoom ñooy wax ndax man daanaka émotion bi dafa ëpp si man tey mënu ma wax ndax émotion bi dafa ëpp si man ndax nit koy dégganteel dégganteeg moom lu war a toll si ay weer yu wala at yu bari yàlla dogal tey ngeen di door a gisante kenn du Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu yàlla nañu ko yàlla fayal émotion boobu nag moo ma jàpp tey moo tax sama kilifa yii nag tabaarakallah ñoom laa bëgg nañ ñu wax ñaax nit ñi ak fondation beeg yëpp tabaarakallah salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Abdou Aziz Aw, la télé des surprises et du suspense. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp waaye di leen ndokkeel ci fan yi ñu nekk ci guddi yi ci bis yi di ñaan yàlla mu nangul ñu di ziar ñi fi fekk ñëpp di rafetlu dalal bi ni ngeen ñu dalale tabaarakallaahu président Abdou Aziz ñu ngi lay nuyu di la ziar waaye di la ñaanal yàlla xam na ne du suñu coobare pour ñu dellu mais nag itte la te beneen bi ci des mooy lu ñëpp bokk kenn ku ci teewaale ñëpp rek tabaarakallaahu ñu ngi nuyu Seydina Ousmane suñu président diaspora di ko ñaanal jàmm ci biir ak ci biti di leen wax nii la yal na yàlla dolli ñu jàppale ba fi ñu bëgg àgg yëpp ñu àgg fa ci barke Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ci biir ak ci biti di jaay Seydou wala sallallahu alayhi wa sallam salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñi ngi nuyu mbokk yi yëpp di nuyu mbooloo waa fondation bi ñu ngi koy nuyu di ko ziara di koo xam ne si ne ku yàlla baaxal la di ku jàmbar lool ci liggéeyu Serigne Babacar Sy bi waaye duñu ko catu allahumma la adurru dañu koy ñaanal yàlla buñ ca jógee nuyu Hadji Arona mi nga xam ne sunu sang sunu Serigne sunu lépp ñu ànd jógee ba Espagne ñëw boobu ba léegi ñoo ànd depuis altine ba léegi ñoo ànd te sama maam daana ma wax lenn gan mënees na ko tere lu ne ba mu des ñaar kenn mënu koo teree seetlu kenn mënu koo teree nettali waaye sama digganteeg moom wax dëgg yàlla kenn mënu cee nettali lu ñaaw ndax Mouhamed Kane sama waaye bopp ji moom a boole woon ak moom depuis ñu boolee léegi ay doomu nday lañ dañuy dem sax ba benn instant ay cheikh lañ ñuy wax fa tabarakallahu ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant suñu soxna yu tedd yi dama koy wax toujours war nañu gërëm ñëpp waaye soxna yi fa tabarakallahu di nuyu kër gi ñu seet si tamit di leen ziara di wax ne rek fondation bi moom mu ngi nii la leen Serigne Habib waxoon rek moo si nekk bërigo si mbartal la ñaar rek a si am teg ci sa loxo mu yóbbaale la dem nga suturlaw tegoo ci sa loxo day dem kon ku yeboon rek teg ci sa loxo te nee na woon ñaar moo fi am xelu ñëw ak xelu ñëw yéen ñi dégg olof loolu yéen xam ngeen ko mooy lan xelu ñëw mooy ci tay nga ànd ak sa xel ba ñëw ci fondation bi
xelu ñëw mooy nga xaar ba fondation bi ñu koy dégg fu ne nga daw bëgg a ñëw nag bu boobaa xelu nga def fa tabarakallahu ñi ngi sant ñëpp di nuyu ñëpp ñi ngi nuyu képp ku nekk ci diaspora bi fàttewuñ la waaye nag danañ nuyu sunu wayjur wi di sunu lépp muy Papa Diène Ndiaye di ko ñaanal yàlla mi nga xam ne si ne moo am wér yàlla dolli ko wér dolli ko saafara ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne mu nekk koo xam ne sang la nekk mag moo xam ne si ne mag mu neex a jàngate la ci yàlla ndax mag mu gëm yàlla la mag mu nangu dogal waaye buñ ci jógee ñu nuyu sunu jigéenu bopp soxna Amina bu Serigne Babacar dañ ko ñeewantu lool ci ñàkk bi mu ñàkk a ñëw gàmmu si waaye loolu la yàlla dogal si moom di nuyu suñu soxna yi yëpp nag rawatina sama soxna bopp ak soxna Haaruna mi nga xam ne si ne ba ma ñëwee ci dëkk bi ba léegi wax dëgg yàlla teraanga bi dakkul benn yoon. waaw sëñ bi dina sawar a tontu ci laaj bi nga laaj ndax Abdoul Aziz mi ci réseaux sociaux yi rek la jaar ba xam ma man bi ma gisee lien bi ma ko envoyé keroog man dama xool. ma gisee ne lii kat yëfu Serigne Babacar la booba dama def ndànk ma def ci ay gëstu ba xam ne lii yëfi Serigne Babacar si la loolu du dara ki nu boole la moo tax ndax ki nu boole moo togg confiance ci suñu diggante ba ñu ñemente ñu ñemee di jël xaalis di ko yónnee Abdoul Aziz mi nga xam ne si ne musuñu koo gis lu dul dañ koy dégg rek Abdoul Aziz mii musuñoo gis lu dul daf ñuy dégg mu am confiance lépp lu mu soxla mu wooñu wax ñu ko yenn saa yi ñuy waxtaan ba ci biir dundu boppam kon loolu am na ku nekk ci ku ñu roofale ndax amaana bu doon mënoon nañoo dund ba faatu te duñu gisante ci àdduna yàlla mënoon naa def dañuy dund ba faatu te duñu xamante li nu jokkalante ba ñu xamante fa tabaarakallaahu mag ñi ñoo ñu roofale ndax Abdoul Aziz fa mu juddoo ak man fa ma juddoo ak fa ma nekk di liggéey am na ñu ma gën a jege fuuf xamante wu ma ak ñoom Abdoul Aziz am nañu ko gën a jege fuuf xamante wut ak ñoom yàlla coqati ku nekk Kaolack xamale ko Abdoul Aziz jël ku nekk Gaaya xamale ko Abdoul Aziz Arona mii fa mu dëkk ak fa ma dëkk 375 kilomètres la yàlla def ba ñun ñëpp ñu xamante bokk lu ñu bëgg-bëgg roofaloo kon loolu yàlla la waaye nag cofeelu Serigne Babacar Sy moo ko waral. sant suñu président bi Xaaji Ousmane ak di ko gërëm. sant suñu kilifa gi di Xaaji Arona di ko gërëm comme ni nga ko waxee rek sant mboolem fondation diaspora am nañ taxawaay lool si fondation xale yi judd si ginnaaw mbay te dañuy wax ni fecc liir bu neexee ndey jaatee ca mbagg ya te loolu tey ji mën nañ jàpp ne tey suñu ndey ñun si fondation bi mooy fondation diaspora parce que lépp loo xamante ne tey jii buñ si doon ragal naan di si hésité moom mooy njëkk a wax moom président nee ñu mbiru sëñ Babacar kenn du si dugg di am looy ragal yàlla xam na ko mbiru sëñ Babacar kenn du si dugg di am looy ragal kon dañ koy sant bu baax di ko gërëm di sant di gërëm suñu papa Diène Ndiaye président mu ngi koy tudd léegi di taalibe sëñ Babacar Sy yàlla ko fi yàlla bàyyi téeméeri at ak juróom fukk suñu papa jooju suñu kilifa googu li nga xam ne tey bu fi nekkoon amaana tey ñun ñëpp kenn amu fi kaddu yàlla na yàlla yokku wéram yàlla na yàlla yokku taxawaay tey dafa am lu muy jàngale rek mooy li sëñ Babacar waxoon ne jotaayu mag doyuma jotaayu mag kese doyuma jotaayu ndaw kese doyuma jotaay bu ma gis foog mu am jotaayu mag am ndaw am mag mu soog ma doy kon loolu rek dañ koy wax rek di ko sante ñëpp di ko gërëm ñee ñëpp man moom tey mënu ma wax dëgg yàlla mënu ma wax tey ndax xol bu sedd rek moo tax mënu ma wax yàlla xam na ko di leen sant rek di leen gërëm di ziar sant suñu jigéen ñu tedd ñii nga xam ne lépp ñooma damay wax ni ñoom jigéen ñi lu ñu bëgg mu dox rek mu dox di nga tey ku ñëwoon tey si suba gis yu am solo yiñ fa def si ay teraanga yëpp ñoom jigéen ñi ñoo ko def en charge buñ ko doon def xayma kenn xamul lu mu toll si xaalis te loolu seen bëgg si sëñ Babacar Sy ak seen bàyyi xel sëñ Babacar moo ko waral kon loolu rek lay amoon luñ si sof di nuyu waale suñu soxna su tedd soxna Amina bu sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu yàlla na ko yàlla gën a dëgëral yàlla na yàlla gën a yokk gudd fanam yàlla gën ko may wér macha allah ñun ñëpp daf ñuy jàngal pas-pas si sëñ Babacar Sy radiyallahu taala soxna Amina taat aussi
ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm salaamaaleykum wa rahmatullah. xanaa dañuy jaajëfal rek di jaajëfalaat ku ci mel ni président Abdoul Aziz Aw ak di jaajëfal mboole mi président yi nga xamante ne ñu ngi ci fondation bi di rafetlu vraiment xam nga affaire yi jaar na yoon daal vraiment di ñaan yàlla rek mu gën nu jàppale incha allah mu gën a taxaw si barki Seexal Xalifa mi nga xamante ni moom moo waral lii yëpp daal. présidente section Karang ñoo ngi leen di nuyu di leen jaare di leen ñaanal jàmm di nuyu waa section yëpp nag di nuyu président Abdou Aziz Aw di ko ñaanal jàmm chaque jour di nuyu fondation bi yëpp képp kuy président ak présidente secrétaire ak secrétaire général lépp ak coordonnateur ñëpp ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi ziar nag ñëpp nag bàyyiwuñu kenn di am mbégte kontaan rek ci bés bi macha allah ñoo ngi rafetlu bés bi macha allah rafet na neex na dara manqué wul lekk yi doy na naan yi doy na jàmm ji tamit ba bari lool di ñaanal ki nga xam ne moo ñu fi andi ki yàlla yokku leeram si barke alxuraani karim waaye ñoo ngi ñaanal tamit suñ président bi Abdou Aziz Aw wallaahi yàlla na ko yàlla fay xolam si barke Sëriñ Babacar Si ana ñu bëgg sëñ Babacar waajur gi di yéen laay wayal xale yu judd si gannaaw mbay xale yu judd si gannaaw mbay yéen ñu di yéen laay wayal ana ñu bëgg sëñ Babacar loxo jagaw ñu may koy waxtaan ya say ana ahmadan di jaani man jaana alan wasailin rahmani man jaana asa samaan نقال جملتنا في كل يوم بما يسار يزانا وأنتم أخذ في سيد نقادر بكسد قصد بما نرجو ما كان ما لي سوى فقري إليك وسيلة لغفاقري أنفاق وعجمتنا وتمني يتذكر يا راقبني من حزن لمجد ولتخلق عاسيه الفضل عجزا والمواهب أسعود يا قدير ما في الدبير ويزعود كل ما لا إله بسلخ وفيد باقوانها أن تزل هل بابك ينفعون وتصفي ننتهي لخوتك بكل ما لا إله إلا وجعلت تمني عليك وبشارك سائلا أتضرع ما في دمي ويزنون لا إله إلا اجعل لنا من كل ضيق المرجع وجيبنا يا من إليه المرجع وما في دنيا ويزمن لا إله إلا الله ثم
ci guddi gi nga xam ne mooy guddi gane adduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gane adduna borom leer yi guddi adduna guddi gane adduna borom faydu yi ku fi am faydu moo la ko jox guddi
gane adduna borom njub gi guddi adduna guddi gane adduna borom yërmande ji yépp moom sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi leen ci ndokkeel leen ci ko xam ne yéen a ngi màggal ak feeñam ci kaw suuf waaye yéen a ngi fàttaliku ak feeñam ci kaw suuf waaye en même temps yéen a ngi fàttaliku bisu teqaliko moom nun jëmmam ja ci kaw suuf guddi fukk ak ñaar gi ci la gane adduna moom sallallahu alayhi wa sallam waaye guddi fukk ak ñaar gi ci la wàcce liggéey jëmmam ju tedd ja noppee dox ci kaw suuf sallallahu alayhi wa sallam loolu ci guddi gi la am kon en même temps boo ne maa ngi màggal mawlidu nabi ba tey yaa ngi màggal wafaatu nabi yaa ngi màggal guddi ganeem adduna waaye yaa ngi màggal itam génnam adduna moo tax guddi gi dafa riis lool alayhi salaatu wasalaam yàllaa ko jëkk a gàmmul gàmmu baat bi ci boppam dafay jóge ci ngëm dafay jóge ci li ñuy tudde ngëm maanaa jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu lay nettali di la ko fàttali dafa lay yokk ngëm-ngëm ñu ni gàmm dafa lay yokk ngëm-ngëm ñu ni gàmm loolu mooy gàmm te kon sun borom tabaraka wa taala moo nu jëkk gàmm koo xam ni kii borom bi tabaraka wa taala wax nanu place bi mu gane adduna wax nanu ndeyam ak baayam ñu ko meññ wax nanu ay jikkoom wax nanu tuddal nanu ndam yi mu def ci moom wëlbatiku wax nu ay cëram sallallahu alayhi wa sallam suñ borom tabaraka wa taala moo nu jëkk a wax fi yonent bi gane adduna ak dëkk bi mu ko gane ak ñaari way juróom fan la ko tudd ci alquranul karim la bismillahi arrahmani arrahim la uqsimu bi hada albaladi foofu fan la wax leen Makka la la uqsimu bi hada albaladi kooku Makka la jarul ma koy giñ ci dëkk bii te dëkk boobu muy joxoñ fi la yonent bi gane adduna ñu ne ko dollinu mu ne wa anta yow Muhammad xillun ngay aji gane adduna bi haatal baladi ci dëkk bi ngay aji wàcc fu mu wàcc jëm mu ngay gane adduna bi haatal baladi ci dëkk bi di mag gis nga kon ku ni yonent bi sallallahu alayhi ku naan gàmm bi daal yaa ngi bëgg bi daaloo alquran laa uqsimu bi haadal baladi jarul ma koy giñ ci dëkk bii wa anta yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xillun ngay aji wàcc bi maanaam ngay aji feeñ bi haadal baladi ci dëkk bi wa walidin wa ma walada boo demee ci kutubu tafsir yi dañuy wax ne Adama ak la mu jur mu joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga wëlbati ko jëlaat ko yóbbu ko ci Adama wa anta yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xillun ngay aji wàcc ngay aji feeñ bi hada al balad wa walidin ak way jur wa ma walada ak la mu jur kooku moo di Aminatu ak Abdullahi ñoom meññ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi suñu borom wax na la juddoo
ngeen baal na ci waat bi sax sallallahu alayhi wa sallam waxal nu ci yonent bi ndam yi mu ko defal boo jëlee saaru alam nashra da nga fekk ni sallallahu alayhi wa sallam sunu borom tabaraka wa taala waxantewu ci kenn ku dul yonent bi alayhi salaatu wa salaam yonent bi rek la ciy joxe xam ngeen ko bismillahi rahmani rahim alam nashrah laka kaaf boo fi gis rek ci saar woowu yonent bi lay waxal taag boo fi gis taatombe boo fi gis yonent bi la fi waxal alam nashrah laka ya muhammad sadraka ya muhammad wa wada'na anka ya muhammad wizraka ya muhammad الذي أنقض ظهرك يا محمد ورفعنا لك يا محمد ذكرك يا محمد فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت يا محمد فانصب وإلى ربك يا محمد فارغب saar woowu rek doy na gàmm doo seen moroom xalifa diggi du siyaara ngi baaw doo seen moroom xalifa diggi du siyaara ngi baaw doo seen moroom wane nay meloom jëfe ngay solom doo seen moroom wane na ay meloom jëfe ngay solom doo seen moroom islam bi yaay di tóor tariixa bi yaay borom addina gi moom jëfe xam naa xale yi judd ci ginnaaw mbay li ñëpp di wër moom lañ am xam ni kalaasu Baye Youssou gi rawxaan bu baax rek la ñuy wër léeg-léeg nga ñëw ñun la rawxaan bi nga àndal moo bon kon bu leen yàlla may rawxaan bu baax muy sunu baay bu pare di sunu sëriñ nekk ci sunu biir alhamdulillahi rabbil alamin sëñ Babacar Sy ponkal mi neewoon na ndawi kese doy nu ma de man Babacar Sy ñu ne ko mu ni magi kese yi doy nu ma di kan moo la doy mu ni mbooloo moo xam ni day am mag am ndaw bu xalaat jotee mag ñi joxe seen xalaat bu jëf jotee mag ñi jëfe seen ndaw ji jëfe seen doole wolof di ko lépp ni ndaw mën na yéeg ca kaw di séentu du gis dara mag tëdd ci suuf jàkkaarloog lépp kon Baye Rawxaan moo tax bi mu limee lu bari tappal ñu ko ma ni ko loolu yëpp lenn moo ñu ko dàqal sunu doom kon ñu ngi lay dénk sunu bopp bu baax di jiglu fii nu toog di nuyu sunu frère alxaaji Baye Youssou Kandji moom mooy def waxtaan wi moo fi ne moo fi Serigne Habib Sy bu Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz sunu Baye Rawxaan mi moo fi Seydi Alxaaji Malick sunu Serigne sunu ndiyaay sunu baay Serigne Mouhamadul Habib Sy Moulay Abdoul Aziz Dabakh moonu yónni yabal ñu fii ci yéen boolenu ak yéen ñi mu wunoo joxe ngant ci turam xalaatuñu ko joxe ngant ci turam xalaatuñ ko benn yoon moo tax ñu ñëw fekk si leen ci turam ndax ndigal am na solo Serigne Mansour borom daara ji nee na ndigal soo mënee defal boo mënul aha ndugal mu ni boo mënee bul def boo moo mënul ndigaale mu ni boo mënee defal boo mënul baal waaye ndigal du lor ta du gaañ waaw foogoon naa ni du ma yegg si fii waxtu wi yàlla baaxenu ñi ñu jël si xam naa suñ paree ñoo may dimbaliwaat jaar na ma fi ma jaarle woon xaw ma woon ni Ibrahima Gueye nii la miinati waawoon tabarakallah ñu ñëw sargal si leen ngeen yëg rek ni sëriñ bi nee na lii ngeen def ndigalam la ànd na ci la góor ga waxoon soxna sa mu takk soxna doomam mu ñëw seet si ko soxna sa gàtti wax lool bon
ñàkk teggin mu ñëw salaamaaleykum waaleykum salaam ana diw mu ni ko dem na tool newu fi fu mu dem mu ni ko xawma ko ah man de bëggoon naa koo gis waaye góor gi yow soof nga de waaye yow yaay kan laajta nga ñun la newu fi doo ci yam mu ni ko waaw maa ngi dem baal ma doom mu ni ko man kay tooñoo ma da nga bëri wax rek ma wax ko mu ni ko bu ñëwee ne ko nag am na góor gi fi ñëwoon nee na buntu kër gi fi mu ko samp du fi na ko toxal waaye góor gi ya soof jëkkër ji ñëw mu ni ko ku soofa la fi wuutu ku bëri affaire ku ñàkk a maandu ku xamul boppam moom daal li ma mën a jàpp ci li wax daal ba muy dem nee na sa buntu kër gii fi nga ko samp du fi nga sempi ko mu ne ko ah kooku sama bàyyi la nee naa la fase doo sama jabar jéggal naa la yàlla mayat ko keneen góor gi wuutuwaat ko kooku seen góor gi ñëw rek mu ñëw ajji buusam teg ci kër gi lal ko basang ni ko toogal papa dem tàng ndox jox ko mu naan mu ni ko ana diw mu ni ko dafa génn mi ngi fii rek soriwul boyalal ko ataaye rendil ko ganaar defal koy teraanga njarum soow mi góor ga yendu ba tàkku saat ni ko ah bëggoon naa ko xaar de waaye ngant daf ma dab waaye bu ñëwee ne ko ki fi ñëwoon nee na buntu kër gi kat fi mu ko samp fi la na dëgër borom kër gi egsi soxna si ni ko ndijaay ku yiw wuutu na la fi góor gu rafet mel ni suñu bàyyi rawxaan rek bi jaww bi rafet lool sañ sa ba jekk lool sañ sa taalibe tijaan bi mu wuutu la ci kër gi ataayal naa ko sax waaye daa fekk yoruma xaalis moo tax ginaar gi fi nekkoon moom laa defar xol ba sedd na nag ñaan na waaye nee na ma wax la sa buntu kër gi ni nga ko placé baax na na dëgër mu ne ko sama bàyyi la nee na naa la téye da ngeen wax ji sëriñ bi nee na seen buntu kër bii fi ngeen ko samp fii la na dëgër fii la na dëgër fii la na dëgër dinaa la wax lu leer déggoo ñu ni Sénégal daa nekk ci crise déggoo ko ñu ni nan bi économie bi kon dégg nga loolu xam nga lu ko waral ñaari at yi Tiwaawan gàmmuwul billahi allazi la ilaha illa huwa économie Sénégal léegi mu yéegaat xam nga lu koy yéegal engrais bi la tijaan yi téye woon bañ téye wasifa téye mawlaaya salli wa salji téye wa salliyan yaa ilaahi yi moo tax Sénégal dugg ci crise te buñ gàmmuwul woon ba jaare fi bàyyi gàmmo Sénégal fi lay jaare torox àdduna ak alaxira sëriñ bi nee na li tax mu yónni ma gërëmal ko kenn moo ma fi indi kenn rek moo ma fi indi muy sëriñ Mor Dieng ñu gën koo miin ci sëriñ Dakaaru lii mu leen defal sëriñ Mouhamadul Habib nee na moom la ko defal moo waroon génne ci poosam def ko moo leen waroon dalal moo leen waroon a teral kon sëriñ Dakaaru bu jëlee teraanga yu rëy jënd ba jënd ay gëléem yeewal leen ko ngir sëriñ Babacar Sy nee na amul lu mu koy wax bàyyi na ko ak Cheikh Seydi Aboubacar Sy juzitum xayran wa kufitum charran wa yu'tikum mayran wa yansurukum nasran azizan assalaamu aleykum Baye waxaan nga jàngal ma baal ma Baye waxaan da nga may jàngal Fatiha man rek nga yeewi ma daw bàyyi sunu doomu Baye Youssou continuer mbir yi yëf yaa ngoog bu mu dagg gàmmu leen na xumb na neex na saf-saf asalaamaaleykum wa rahmatullah Thank you.
من نوره ربنا يا الله يا الله دغنا نور من النور قد أودعته حكما تفيد فيدا على الأخلاق يا الله نور أحاط به الأنوار حاجبة عن الحقيقة كل الخلق يا الله نور مبين أتى النور المبين لإرشاد عباد جميعا ربي الله ما في البرية من لم تسقه كرما من نوره ربنا يا الله يا الله Cheikh El Hadj Malick nee na mindee fi li ñu am yépp ñu gëm ko ñu weddi ko ñu nangu ko ñu bañ ko nangu ñu d'accord ñu kontur ñu gërëm ñu xalab la ñu am lu leer ak lu lëndëm la ñu am ci teraangay àdduna teraangay àllaaxira Cheikh El Hadj Malick nee na loolu yépp ñu ngi ko amee ci barke Sayyiduna Muhammad ndax yàlla amal gi mu ñu amal gi jëmmi amal gi ñu yàlla amal moom ñu ko amalee ci barke Sayyiduna Muhammad bim ñu amalee indi ñu ci àdduna indi ñu yuy neexal sunu dund yooyu muy imdaad gi mu ñu ko defalee ci barke yenent bi muy kër yeeg oto yeeg jëkkër yeeg jabar yeeg yëpp ci barke yenent bi lañ ko amee Cheikh El Hadj Malick nag namp gi mu namp ci yenent bi ba géex ci damay faral di wax ni sëñ Moustapha mu wax sëñ Habib wax ko ak ay dëgg mbëgg suukar xam ngeen ko bu deewee ci saaku xorom des na ko yedd de mbëgg suukar laa ni bu deexee ci saaku xorom des na ko yedd ñun ñii di namp salaatal fatiha di ko werd ñun ñëpp bu ñu gallee waruñoo gall tiir dama ni ku xëy gall tiir ñu ne la foo fanaan nga ni pël ga laa fanaan xoolal feneen foo fanaan pël ga ku fa fanaan boo xëyee soow nga walla gall walla waaye waroo gall tiir ku gall tiir ni Tiwaawan laa jóge galloo tiir fii ku fi fanaan ku mu doon xam nga looy gall soow mu weex tàll xam nga soow mi mooy lan mooy bëgg Sayyiduna Muhammad ndax Cheikh El Hadj Malick loolu la xam xoolal Alaaji Malick ak xam-xam baag daraja ji wilaaya gi li ko yàlla may Cheikh El Hadj Malick ragal yàlla amul ku ko dab du ci góor du ci jigéen du ci nit du ci jinne bokk na ci ragalu yàlla ak Cheikh El Hadj Malick ànd naag benn ku ñuy wax Moussa Ale Mbaye wala nga ni Amadou Mbaye Maodo jóge woon waalo dëkk bu ñuy wax Mbeñale ànd ak moom yor benn daaba ja gëléem la mbaam la ba fas la ragalug yàlla Alaaji Malick laa lay bëgg a wax di ko womat ba mu yàgg nos gi xëj rëcc ko yóotu benn ngooñ ci toolu jàmbur lekk ko Cheikh El Hadj Malick taxaw foofu mu ni ko looy taxaw si mu ni ko ndaaba ji man la ko yàlla dénk te lii mu lekk too alali jàmbur la du ma fi jógi mukk di ko yóbbuwaale àq jooju di ma topp Cheikh El Hadj Malick fa la toog fa ba borom tool bi ñëw mu nettalil ko
borom tool bi ni ko jéggal naa la non seulement jéggal naa la waaye man ab sëriñ laa doon wër waaye yow mii koo raw ku mu doon kooku dootul amati sëriñ dénkaana njabootam topp alaaji Malick mu indi wàlle ko Tiwaawan ragalu alaaji Malick yàlla laa lay bëgg a wax Cheikhul Haaji Malick àggoon na ci ragal yàlla foo xam ne dootul lekkati yàpp dootul naanati soow ñu ni ko si lu tax yàpp daa araam mu ni déedéet soow daa xaraam mu ni déedéet ñu ni ko lu tax mu ni jur gi léeg-léeg mu rëcci lekk lu mu wërta lekk lu mu moomul comme xaw ma ban jur moo lekk lu mu wërta moom mu jaxasoog deretam deret di nekk yàpp nekk gerees ma lekk ko loolu xajow ma moom ci bàmmeel Cheikhul Haaji Malick looloo tax mu bàyyi yàpp looloo tax mu bàyyi meew amul keneen ku bàyyi yàpp ci sëriñ ku dul Cheikhul Haaji Malick dégg ngeen ñuy wax taxanu dégg ngeen ñuy wax taxanuk Maam Rawaan Ngom ca Paal xam nga lu ko waral Cheikhul Haaji Malick da daan taxani bés jot taalibe ya ko daan taxanal wóolootu leen ndax matt boo ko fekkee ci toolu jàmbur jàppal ni borom tool ba moom matt ma Cheikhul Haaji Malick bàyyi taxan Maam Rawaan Ngom nag comme moom xam na Alaaji Malick ndax nampatal na ko ci ragal yàlla Maam Rawaan Ngom moo mujj di taxanil Cheikhul Haaji Malick ba fii looloo indi taxanu Paal ñu koy taxawal ndal waa Tiwaawan mu way Cheikhul Haaji Malick moomu bëgg gi mu bëgg Seydina Muhammad nee na man yaakaaruma dara yaakaaruma julli te Cheikhul Haaji Malick bu masaana noppalu guddi gi ba mu xaaj danaan kabbar yeesal njàppam kabbar ñaari rakk la daan julli tamba jàng fatiha tambalee baqara ba yegg si ci suratul Maryam kaamil bi xaaj mu rukkoo sëgg sëggi sujood toog sujoodat jug taxaw jàng fatiha Maryama naasi kaamil bi jeex fajar di jot Cheikh Alaaji Malick dem jàkk ja nodd Alaaji Malick nee na julli googu yaakaaruma ko mu woy déedéet fi nga jàppoon Cheikhul Haaji Malick nee na comme Alaaji Malick a gedd loolu Cheikhul Haaji Malick ne loo yaakaar mu ne man mii si bàyyi Sëriñ Babacar Si bàyyi Alaaji Abdou bàyyi Alaaji Habib nee na li ma yaakaar ëllëg yawmal qiyaam mooy bëgg gi ma bëgg Seydina Muhammad aadatu hubba rasulillahi mahsharati li kay yulaqiyani fi awwali zulami Cheikh El Hadji Malick nee na bëgg gi ma bëgg Seydina Muhammad moom laa yaakaar ëllëg bu ma duggee bàmmeel ba kenn ku ca nekk malaayika yi war la questionné kuy sa borom kuy sa yenent luy sa téere luy sa diine El Hadji Malick nee na foofule munkar ak nakiir war a ñëw kiraaman kaatibiina war a ñëw kenn laa yaakaar tuure ñëpp diñi bu reeram tuuro ñëpp fande mooy kenn bàyyi Faatu bintu Rasul Zeynab boog Roqaya maami Seydi Cheikh Ahmad Tidiane maami Cheikh Abdul Qadir Jeylaani borom bëreer oro ba ca Medina Seydina Muhammad Cheikh El Hadji Malick nee na man mii kon du ma wooteel kenn du ma wooteel sama bopp du ma wooteel ndey du ma wooteel baay damay fekk ka yàlla garantel léppam jag ba ko takk ci moom yàlla garantel la mbir muy Seydina Muhammad moom lay wooteel ñu ne ko loo koy wooteel mu ne moom lay wooteel màggal bis bi mu feeñee ci jamono ndax yenent bi mosu fee jóg yenent bi daa feeñ ci jamono waaye yenent bi moo jiitu ñëpp moo jiitu lanbiyaa yi moo jiitu mursaliina yi moo jiitu ulul azmi Cheikh El Hadji Malick nee na yàlla bi mu ñu nammee amal daa jël ci leeram bind ci Seydina Muhammad ba mu bindee yenent bi indi ko ci kaw suuf balaa mu ko indi ci kaw suuf yóbbu ko ci ay kiiraay yenent bi di màggal yàlla wa kaana muhtajiban min qablu fi hujubin yusabbihu allaha fiha gayra muttasimi ñu ne El Hadji Malick mu ne jaar na ci ay kiiraay màggal fa yàlla ñun lu ñu jaamooti yàlla loolu suñu intérêt la waaye jaamu yàlla bu doon saf yàlla la ko Seydina Muhammad jaam La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.